3 2 top c'est parti salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñu ngi fi nga xamante ne mooy cité Rosette benn xeex am fi démb ci guddi mu doon tiis boo xamante ne mën naa ne bëriwut liñ koy dégg fii si cité bi mu doon lu gara lu yéeme loo xamante ne kenn xaaru ko woon te bett na aussi ñu ngi fii toog ak ki nga xamante ne mooy. waaw man papaam laa en fait affaire bi mu ñëwee man dama xëy papaam woo ma ci guddi gi boobu maa ngi soog a ñëw mu ne ma papa Ndiaga dañ koo jam pour naa dem xooli ko léegi bi ma ñëwee kër ga ci sama constat bi ma ñëwee fekk nit ñi di yuuxu xaw ma woon fu mu nekk ma laaj la ñu ne ma yóbbu nañ ko camp bu mag ba léegi si laa dem taalaat sama moto dem ba foofu bi may dem si laa dajeek police muy wàññeeku boobu xaw ma woon li ma xew boobu nag kii ngeen di gis nii nekk mbay moom moo nekk daanaka kii la ci moom papa laa dal si moom quoi moom laa fa fekk moom moo fa nekkoon d'ailleurs booy bi muy kii sax moom moo ko yenu yóbbu ko foofu après bi ñu ñëwee constaté xam ne booy bi dee na bon à la suite par la suite si lañ dellu si quoi ñu ñëw toog di xaar papaam boobu instant boobu gis nañ ne xam nañ papaam dafa xaw a nekk koo xam ne nitu yërmande la quoi am na yoo xam ne tey waatanu ko boobu nag ñu amoon ay difficulté pour wax ko instant boobu mu ngi woon ci yoon di ñu woo di nemmeeku ba xam ndax booy bi si lan la nekk après kii si la ko nax sax ne ko jënd nañu ordonnance yi ba pare yow la ñuy xaar quoi léegi bi mu ñëwee nag xam naa constaté na xëy na peut-être yëg na ko ci yaramam ñu ñëw toog mu nañu léegi ana papa Ndiaga ñu ne ko léegi mu ngi hôpital quoi nañu ànd foofu si lañu ànd dem ba foofu bi ñu demee ba si buntu bi moom sax bi ñu yeggee net si buntu bi rek dama doon sentir dafa mel ni lu doon palpiter mel ni lu mu yëg ci deretam quoi et après si la ñu avancé dem ba yegg foofu ñu toog ak dal expliquer ko di jéem a naxanteeg moom di ko cax ba mu comprendre mais nag affaire bi doon na loo xam ne daal métti woon na période boobu parce que ku mu munti doon rek imagine tey nga jóg xëy dem liggéey di wuti loo indi sa njaboot ñu xëy na la sa njaboot wàññeeku na du lu neex a supporter métti na trop fi booba fi métti yem tey boobu dama ko comprendre réagir na réaction boo xam ne bon jaaxal peut-être du ma ne sax jaaxal na ma lu naturel la lu normal la c'est normal xale boo xam ne xaritam la woon jege ko di waxtaan ak moom di kii ak moom def ko xarit daal xëy rek ñu ne la kooku jeex na dootoo ko gis doon na lu métti. Papa Ndiaga dañ ko jam fu jam bi jugee ndax ki koy jam koo leen xamul la wala kenn ku doon fréquenté ci kër gi parce que ñun d'après information yi ñu ci jot dañ ne benn détail bu ndaw xaw ma 200 moo leen boole. comme famille bi ñu ngi fi toog am na luñ ci jot a xam dañuy bàyyi yéen ngay expliquer ñu fee bi ki koy jam ndax koo leen min la ci koñ bi wala inconnu la moo la joteel kooku jam ko wala. bon c'est-à-dire mënuma wax au juste man ni ngeen ci déggee rek loolu laa ci am na ñoo xam ne nee nañ problème mu xaalis la mais ki ko jam aussi nekkul gan boo xam ne gan la si kër gi parce que premièrement Papa Ndiaga fu mu doon liggéeyee kooku moo ko fa yóbbu xëy na peut-être coow am na seen diggante lii am affaire bi dox ci lii. d'ailleurs boo xoolee magu kooku ak magu Papa Ndiaga ñooy ànd guddeeg bëccëg te bi affaire bi amee boobu kenn xamul kan moo rey presque yaayu booy bi mu ngi fi woon toog di naqarlu affaire bi yëgul woon xamul woon par dernièrement lay soog a xam ne lii am na kon mu doon loo xam ne lu jege la nekkul loo xam ne maanaam ñu xamantewul la parce que Papa Ndiaga fi muy liggéey kooku moo ko fa yóbbu ñaareel ba aussi magu Papa Ndiaga ak magu kooku ñooy ànd guddeeg bëccëg kooku day fréquenté fii. kon xam nga doonatul loo xam ne inconnu la si ñun quoi bi mu amee nag dem nañ police ba bi ñu demee gars yi ne ñoom ñu ngi def recherche yi quoi par la suite si la ñu ne finalement mujjee nañ ko arrêté te moom it affaire bi bett na ko nekkul loo xam ne yaakaaroon na sax xëy na peut-être booy bi dina ci ñàkkee bakkanam quoi affaire bi daal noonu la def. ndax ki nga xamante ne mooy Papa Ndiaga tey buñ la doon wax nga wax ci moom lu ndaw ban genre doom la woon lan nga ñu mën a seede ci. waaw mais bu ma nee doom sax dépassé na parce que dimension sociale am man moo may frappé parce que tey koñ bi yëpp amul ku ko xamul maanaam dafa nekk nit koo xam ne nit ku jege nit ñi la képp koo gis fii si koñ bi boo ko nee kuy Papa Ndiaga mu wax la ko ku wàcce woon boppam la boole ci koo xam ne ku jege woon waajuram la toog di waxtaan ak moom barki dem rek la ko yaayam di woo naan ko ndax yaa ngi góorgóorlu mu ne ko man de fan yi moom dëgg-dëgg man nekkatuma ci yooyu quoi maa ngi toog di kuul di jàpp sama njàmbur deful dara daal lu dul déggal ay waajuram te tey boo gisee mu métti si papam dafa nekkoon koo xam ne ku ko jege la avant bay bi rek toog nañ ci guddi gi ñuy waxtaan lu yàgg dafa nekkoon koo xam ne daal ku jege nit ñi la ku social la kër ga daanu fa jóge loolu daal lañ xam ci moom vraiment xale bu yaru la
amul benn problème te déggal it ay waajuram. ndax biñ leen waxee ki ka rey famille bi nan lañ ko jëlee biñ ne diw moo ko rey te diw boobu nekk ku jege famille bi diw nekk koo xamante ne mën naa ne la kenn ci njabootu famille bi. waaw mais en fait xam nga dañuy delluwaat lépp si yàlla parce que ay jullit lañu xam nga tey boo analyser fee xam nga peut-être ci tàng-tàng bi mun nga saalit mun na métti parce que nga gis nit tey ñu ne la dootoo ko gis mu demee ci ay détails yoo xam ne métti na ñëpp mais li nga mën a tekki rek nga xam ne yàlla rek mooy yàlla te ku mu soxla nga dem ñun philosophiquement lañ ko jàppee papam sax d'ailleurs bi ñu ko laajee dafa ne moom jéggale na te kon segem kooku moo gën a métti le mën a jéggale entantuma la ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo topp si ginnaawam réaction boobu la ñu am xëy na peut-être jigéen ñi nag c'est normal et naturel boo ñaakee ni c'est normal nga waxtu nga def naka su dul noonu mais nag terewul ñun niñ ko jàppee mooy c'est quelque chose de philosophique lu waroon a am lu am la parce que tey ki nga xam ne yaay ànd ak moom di dem guddeeg bëccëg ba mu am yéene di liggéey fu muy liggéeyee wala ngeen dem ànd kooku yéene na la jàmm kon dañuy jàpp ne rek xëy na peut-être bon lu fi yàlla bëggoon daal mu yem fi la rek waaw ñun daal noonu lañ ko gisee noonu lañ ko jàngatee vraiment. ñu ngi leen di masaw. waaw ñoo ko bokk ñun ñëpp. merci. jaar ñu ngi sant. bon d'après information yu ñu jot yow yaa yëkkati xale bi yóbbu ko hôpital mais balaa loolu est-ce que doo ñu revenir tuuti ci fee bi xew-xew bi nan la demee ak lu waral jam bi ak ki ka jam aussi nekkoon koo xamante ne jege na famille bi biñ leen waxee diw moo ko def ban réaction nga jam. waaw dafa fekk ma wàcc ay 20 heures yooyu noonu ma tëdd sama néeg bi ma tëddee sama néeg léegi moom sax ñëw na ba ne soxna si na ko tàngalal café mu ne ko waa demal maa ngi defar café su ma defaree café ba pare naa la woo noonu même pas 5 minutes benn borom jagataa moo daw bu ci biir kër gi ni ana yaay Papa Ndiaga yaay ji mu ne ko maa ngi nii mu ne ko Papa Ndiaga dañ ko jam léegi bi mu waxee loolu yaay ji daw ñëw ci man ni ma jugal jam nañ Papa Ndiaga ma ne ko looy wax ni mu ne ma non ma ne ko pourtant léegi la taxoon fii mu ne ma non jam nañ ko léegi si la borom jagataa bi yëpp ma ci jagataa bi ñu ànd dem bi ñu àndee dem ma ñëw fekk mu tëdd. jam-jam bi nekkul fii ci koñ bi lañ ko defee. déedéet pële si benn koñ bu nekk fële Biafra côté Rebeuss Sidi bi lañ ko jamee léegi si laa ñëw bi ma ñëwee fekk mu tëdd bi mu ñëwee ñu ne ma mu ngi nii après ñaari gars yi man gisaatuma leen nag bi ñu ko jamee ba pare man après bi ñu nee ma mu ngi nii man gisaatuma leen léegi bi ma ñëw tiim ko ma yëkkati ko bi ma ko yëkkatee si la waa police ñëw bi police ñëwee ñu ne ma lan moo ko dal nii ma ne ko il paraît que dañ ko jam ñu photo def seen i photo yooyu noonu ñu ne mooy léegi yëkkati ko ñuy dugg ak moom ci oto bi ñu dem ci hôpital Pikine bi bu camp bi. léegi moment bi ko police di ñëw ngay ànd ak police di ko yóbbu boobu ñàkkagul bakkan. non boobu man jàpp naa ne man ñàkk na bakkanam. waaw man jàpp naa ne ñàkk na bakkanam parce que man moment bi may ñëw état bi ma ko fekkee rek xam naa ne kii pare na waaw. parce que bi ñu ñëwee après bi ñu ko jàppee ci oto ba pare bi ñu demee hôpital Pikine bi automatiquement rek bi ñu ko wàccee si la gars yi tëj porte yi bi ñu tëjee porte yi 5 minutes si la commissaire bi ñëw ni ma yéen a ànd ak moom ma ne ko waaw mënu ma noo gëm leen yàlla booy bi fi mu nekk c'est fini dee na waaw. mu nekk lu metti lu tiis loolu la ñuy yeewoo moom lañ fanaanoo dafa metti xale bu ndaw toll ci buntu àddunaam demagul fenn waaw. mais yow biñ la ne diwoo ko jam. non man xaw ma diw sax xaw ma ki ko jam xaw ma ko sax xaw ma ko yàlla xam na ne xaw ma ko il paraît que ñu ne xaritam la moo ko dugal ci métier bi mu nekk moo ko yóbbu fi ci patron ni ko kii sama xarit dama bëgg nga jël ko muy liggéey léegi bi mu ko jëlee nag ñoom ñaar ñu ànd di liggéey même pas 2 semaines xaw ma 3 semaines waaw après si laa dégg ñu il paraît que ne xaritam bu muy àndal moo ko jam waaw loolu laa ci xam. xaritam boobu bëri woon di fréquente fii bañ na ko démb yaayam bi mu yëgee xew-xew bi ñëw na ndax teelul comprendre ne doomam mooy jëf-jëf jooju yéen ngeen nekk parent ci Papa Ndiaga tey bu ñu leen doon laaj kan mooy Papa Ndiaga ak ban genre xale la ndax dafa bokk ci xale yu tey par rapport ak fréquentation am ndax war na am fréquentation yoo xamante ne nii tey yéen waajur yi xamoon ngeen ko ndax nekkoon na ci fréquentation yoo xamante ne nii mbirum banditisme dañ ko doon dund wala nit ku réglé la woon nit ku toogoon ci koyam la nit ku wegoon ay waajuram la. wax dëgg yàlla ku waxal rek te yàlla tax Papa Ndiaga ku ko xam ne doxul sax ci affaire banditisme doxul sax ci yooyu moom li mu xam mooy liggéey wàcc bu ñëwee moom papaam ñooy toog ci salle bi di waxtaan bu ñëwee des fois bu fekkul papaam ñu ñooy toog di waxtaan ñun ñett ndogal bon xañ na ndogal ñëw na jàppante am na
lii am na suñu borom noonu la ko nammee woon te noonu la ko dogalee mais Papa Ndiaga wax dëgg yàlla ku ko xam moom nitu social la ñëpp ci moom lañ ñëpp xale yëpp kër gi yëpp dañ daan fees dellu ku ñëw moom ngay laajte xale bu ñëw da nga naan ana Papa Ndiaga mujj bi sax ñun sax dañ doon wax naan lii lan la lii bayre la wala lan la mu nekk nit koo xam ni nit ku wàcce boppam la nit ku simple la deful dara te xale la aussi xale la boo too xam dafa teel a am tour xale bu teel a am tour la ñëpp ko xam même koñ bi booy laajte sax boo réeree sax dañ naan la demal laajteel këñum Papa Ndiaga boo laajtee Papa Ndiaga dañ lay woon ci kii moom moo loolu moo nekkoon identifié parce que dafa teel a am tour waaw dafa teel a am tour bu ko defee même boo réeree wala foo jëm sax bu ñu nee la laajteel kër Papa Ndiaga boo ñëwee ba foofu dañ la indiqué nga fi nga jëm nga ñëw def. moment bi parents mi nan lañ koy dundee. waaw métti lu ko rek ak naqarlu ko waaw di jëlaat lépp di ko santaat di ko tegaat ci loxoy suñu borom te xam ne yàlla moom suñu borom moom lu mu dogal rek noonu la boo soxla jaam bu soxlaa bu suñu borom soxlaa moom da ngay ñàkk suñu borom fii la tuddoon ak dundam fii la ko yemale woon waaw fii la néewoon dundam fii lay yem suñu borom yemale na ko xanaa di jëlaat lépp di santaat yàlla mi ñu ko jox xañ nañ di ñu joxaat li gën ci ñun waaw santaat yàlla bu baax a baax a baax di ñaanal ay waajuram xolu muñ metti na trop xale bu deewee ci ndaw dafa metti na trop wax dëgg yàlla. koor bi jot ngeen ci wala jotaguñ ci dañuy def mu ngi ci hôpital bi dañuy def autopsie li ci des mu ngi ci loxoy enquête kat yi mu ngi ci loxoy yoon ñu bàyyi yoon def liggéeyam. ki def jëf ji aussi jàpp nañ ko. jàpp nañ ko waaw loolu laa déggee léegi nii ñu ne ma jàpp nañ ko mu ngi ci police bi indi nañ ko patron moo ko wër ba indi ko jëbal ko waaw yoon. ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. jërëjëf yéen tamit. frère ñu. waaw ça ñu ngi lay fay. ñu ngi lay masawu ci li nga xamante ne nii dal na sa rakk mais du ma guddal li ma laaj ñee du ma la ko laaj lenn rek laa lay wax tey buñ la doon wax nga wax ci Papa Ndiaga sa rakk lan nga ñu mën a wax ci moom foog nga dëgëral yaram bi métti na lool billaahi métti na mais dund ko ak philosophie xam ne suñu borom moom comme soxla rek day dem ak anam bu mu mënee jël si rek noonu lay demee waaw ñu ngi leen di masawu aussi bu baax a baax métti na mais amul dëgër laayu sànni si ñaari kàddu rek. waaw xam nga borom baax la woon sàmm yàlla sama waay la woon waaw say ñàkk nañ moom waaw. neexul nga xëy dem liggéey ñëw rek ñu ne la sarak lii daan na ko. waaw balaa moo dem sax gisee nañ balaa moo génnaat ñëw na ba fekk ma saal waaw mais mbiru suñ borom la moom ndax bu ma xamoon nii lay demee du ma ko bàyyi mu génn waaw ñëw na ba saal fekk ma balaa moo dem waaw ñu koy sante yàlla rek waaw parce que man booy bi def lii magam ay xarit lañ magam du jug si kër yi waaw mais ñu sant yàlla rek bu ñu amoon luñ gënal tamit booy bi dañ koy libéré waaw. wax nga wax ju am solo ki nga xamante ne moo def lii benn famille bi la magam fii sama xarit la ni rakkam nekkee sama xaritu rakk ba ñoom ñaar lii mujjee dox seen diggante boo amoon lu la gënal dañ koy libéré tey mën naa ne kàddu gi nga wax ni yombut ñu koy dégg ci koo xamante ne nii dañoo jëf ju ñaaw mën naa ne rakkam. waaw. lu tax kan. mbiru yàlla la yàlla moo ko tuddee woon nii amaana waa nii la waroon demee tamit ñu koy sante borom bi rek waaw ñu dem naa fa waxoon naa policier yi ñu libéré ko mais nee ñoom dañuy def seen liggéey waaw su ma amoon lu ma gënal moom duñ ci téye kenn ku nekk après dañ la bàyyi nga nekk say activité te xam nii la waroon demee ni nii dañ muñ la ñaanal ko loolu la ko fi sës mënoo jooy ba mu ñëwaat mënuñoo ñàkk kee xañ kee liberté bu mu ñëwaat waaw kon nañ ko jéggal rek waaw métti na torop nag ndax maa moom ñoo wax ndey ak bàyyi waaw sama waay la Papa Ndiaga sama waay la. tey buñ la doon wax nga wax ñu si Papa Ndiaga ban genre rakk la loo ñuy wax ci. sama waay la lépp damay doxal samay course moo may doxal lépp moo may doxal samay course waaw billaay du ma ko bàyyi du ma ko teree day bàyyi bu ma ko yónnee day dem mais waaw finalement ni la ko yàlla buggee woon moom. booy bi xam innocent la rek man booy bi miinu ma ko sax bu baax mais man ak magam moom ñooy ànd si lépp waaw magam mi ngi fee ñu téye waaw te téye bu ñu ko téye fee rek du lu ma gënal ko waaw parce que démb man bañ ñëwee bañ ñëwee di ko soog si maa ngi bëggoon ñu bàyyi ko mais xam ñoom dañuy def seen liggéey munoo wax maanaam bañ bàyyi ko waaw kon dañ leen di bàyyi ñu def seen liggéey waaw tamit ñun moom bu nekkoon maanaam lu ñuy ñaan doo xamante ni ñun am nañ
ndigal waaw am nañ cër bi tamit waaw am ndigal boo xamante ne waaw mun nañ dem ñaan ñu bàyyi booy bi mu nekkat ci activité am waaw dinañ ko ñaan waaw ñu moom toppeewuñ ko dara moom man personnel laay wax waaw toppeewuñ ko dara nañ bàyyi booy bu nekk si waaw liberté te xam ni yàlla nii la ko bëggee woon mënuñu si dara waaw mënoo téye booy bi tamit ba mu génn da nga koy yàqal avenir am comme kii dem na ba pare waaw booy bi nañ ko jox liberté am rek ndax ay waajuram dañ kaa soxla waaw moom ba léegi man mënu ma kaa xool sax si bët barki Serigne Touba dem bañ koy moolate sama kanam mais ba léegi man jàpp nañ ko waaw du si dara dañ ko doon laaj beneen raxa mu ne dëkku fil loolu lañ ko téewee ñeneen daa waxul dëgg maa ngi jégalu si kàddu yi. tey nga bokk ak Ndiaga ndey ak baay say waajur moment bi nan lañ koy dundee. xanaa defal leen rek waaw defal leen rek ne leen nii la waroon demee nii la waroon demee waaw munoo rab ba du demee nii la waroon demee parce que maanaam man bu nekkoon maa warul demee nii tey jii man man doo nekk koo xamante ni yàlla du dogal kon du ma ko bàyyi mu dem parce que balaa moo dem ñëw na si man ne ma téléphone am daa am ay problème écoute ma defaral ko jox ko ne ko moytul muy daanu waaw mu génn dem xam su ma xamoon lii da koy dal du ma ko lii booy bi ka def tamit moom bu xamoon ni bu ko defee lii moo ko si fekk du ko def waaw kon nañ delloo lépp si loxo yi yàlla rek waaw. mu leen di masawu. waaw gis nga yàlla baax na.